aca Boy Faye ak Cheikh Diagne Diakhao combat choc aca Boy Faye Cheikh Diagne Diakhao ay waay bàyyi leen ordi daa war a daanu Ismaïla ziar naa la Ismaïla Diouf waroon nga ñëw nag waa CNG ñu gis Boy Faye ak Cheikh Diagne Diakhao aca ñoo ngi quart de finale Boy Faye Cheikh Diagne Diakhao Boy Faye daanu na Cheikh Diagne Diakhao daan na Boy Faye Cheikh Diagne Diakhao daan na Boy Faye